Bonsoir, assalamu alaikum. Dal leen ci seen émission l'école des jeunes mariés sur la télé Mbour FM. Tey nag ñu ngi fas yéene waxtaanee goro nëbboo ci wàllub sëy parce que seetlu nañ ci suñu société divorce yi bëri na trop li ko waral nag mooy nëbboo yi avant mariage ñu bëggoon waxtaane loolu nag tey ñu ngi dalal DJ Khalil ak Khali Sogueur donc ñu bàyyi leen ñu nuyoo DJ Khalil salaamaaleykum. waaleykum salaam Khadija maa ngi lay nuyu di la ziar di am mbégte contentement bokk ak yow plateau bi bu mag bi ci Mbour FM TV comme ni ñu ko waxee ci émission bu mag bi di école des jeunes mariés parce que am na habitude di wax ni sëyu xale moom sëfu mbaam la mag ñooy ñooy topp ci ginnaaw di jooyante ba keroog muy yegg fi mu jëm waaye di am mbégte contentement taseeg sama xarit sama doom ndey Ali El Hadji Ali Sow di gërëm bu baax no caméraman la Joalienne ak monsieur Balé di wax ñëpp doolete nañu ci kàttanu yàlla ak yërmandeem asalaamaaleykum wa rahmatullah. am na solo donc ñu bàyyi kàddu gi Ali Sogueur mu nuyoo. maaleykum salaam Khadija maa ngi lay nuyu di nuyu ñi nga xam si ne ñoom ñoo jàkkaarloog seen télé di seetaan Mbour FM TV. DJ Khalil maa ngi lay nuyu sama xarit ni nga ko waxee noonu rek la demee sama xarit nga ñuy yàgg lool nag ndax la jor bañ ko laajee lan nga bokk tubaab dana yàgg di nuyu nag ñuy seetaan ñëpp macha allah di leen fay nuyoo naan leen yàlla na yàlla dolli jàmm yàlla miy borom jàmm te képp ku may jàmm nga am jàmm yàlla na yàlla bokk jàmmal yàlla na yàlla may ñëpp jàmm ku bëggul jàmm sax yàlla na yàlla wiñaa sa loxo may jàmm par la force nag man xam jàmm gën jàmm macha allah mi ngi noonu Aïcha Khadija kaddu gàngoog macha allah am na solo ñu dalal nag suñu émission ñaar ñi nga xamante ne nii macha allah dañoo dégg wolof tellement donc ñu fas yéene nag faram fàcceel li nga xamante ne nii mooy goro nëbboo ci sëy am na solo waaw ngoro nëbboo bu ñu ko waxee xam nga nëbbu moom fu mu am rek maanaam jaarul yoon des naa jaar yoon parce que daanaa dégg ci wolofu Saalum Saalum yi ñuy wax ne ay mbojjaankat maanaam ñaar ñuy soqandoo du ñu nëbbante ay poqataan xam naa seeni wolof xóotul mais ñaar ñuy soqandoo mooy da ngay jàkkaarloog man ñu sóob ci gën ku ne yow sa kuur ñuy soqandoo di yëkkati suñuy loxo di wàcce kon lii yoon mooy mënuñoo nëbbalante ay poqataan parce que ku ci nekk di nga seen sa poqataani morom ñaar ñi nga xam ne dañuy génn fas yéene fonder une famille war nañu ko lal sookul bi nekk dëgg te nëbbu fu mu am rek dëgg des na tey bu ñuy yaatal anglais yi nëbbu bari nay façon da ngay gis par exemple man damay génn ak xale bu jigéen bi au lieu que ma fier ci li nga xam ne man defuma ko sama bopp yàlla moo ma ko def ma bokk ci wenn askan wala bokk ci wenn waasoo ñoom fulla ji ñu am ba ne du ñu sëy ak xeet gi ma bokk man fulla jooju laa war a mën a am ba valoriser sama bopp ci seen kanam ak fierté nag am na ñoo xam ne dañu dugg ci kër par exemple ñu ne la ñun kat ay géer lañu du ñu sëy ak ñeeño léegi yow loolu toq na ci sa nopp te bëgg ngaa sëy xale bu jigéen bi nga ne na nga nëbb li nga doon pour mën a jot ci xale bu jigéen bi buñ la laajee sa jóob gi wala sa njaay gi wala sa caam gi caamuk lan la nga ne man gér gu set wecc laa lu të xam nag daa yàggul li nga xam ne fas ngeen yéen a fondé famille longue durée nga ci séentu ak njaboot juddu ci te dara gënte ñaaw nga nekk ci sa ménage ba ay doom juddu ci ñu doog a xam ne nag kii la mu ñu waxoon ay fen la kon donc dafay doon loo xam ne aussi nit ñu bari ñu ngi koy def te mu doon loo xam ne maanaam sampul kër tey mën nga indi beneen façon nëbbu mën naa di gën a xale bu jigéen bi ba tey nekk chauffeuru benn patron ñëw jël mbubbum patron ma sol man maay directeur u telle société alors que man chauffeur kese laa fa ñoo incarné loolu ci biir kër gi ba ñu may ma xale bu jigéen bi ñu dem ba ci biir doo nga xam ne man chauffeur kese laa woon bu boobaa mu neex mu naqari xeebel dina am sama diggante ak ñoom kon ñaari angle la yoo xam ne dama ko doon ubbi ci nëbboo ñu bàyyi ak Ali moom aussi am na yeneen façon nëbbu yoo xam ne xam-xamam dina ci màcc te yeggul ci suñu bos macha allah Khalil ni nga ko waxee noonu la demee Khadija ni ko Khalil waxee noonu rek la demee gis nga lépp lu dee ci néeg dina feeñ bu nëbee lu dee ci néeg dina feeñ bu nëbee dëgg la wax dëgg du tee dee déedéet jigéen ci faaru càmmoñu góor lañ ko bindi moo tax suñ faar manqué bul ko bëgg
ba doo ko wax dëgg. bëgg dëgg. bëgg dëgg. bëgg dëgg. ndax li gën a am solo. mooy loo xam si ne contrat à vie la. boo koy signé. na ko dëgg signé. dëgg la. ndax bëgg jigéen. ba tax nga dem seen kër. di ko fen. naan ko suñ kër. am na robinet boisson ak miiru yàpp. loolu sa sëy ëllëg bu yàqoo yaa ko def. wallaay. gis nga jigéen booy ngoroog moom. boo yoree luxe. wax ko ne ko leneen laa yor. dëgg la. ne ko suñ kër. yaatu na yaatuwaay boo xam ne. booy dàq ginaar doo ko jàpp. oui suñu kër. tey jii. boo koy bale. da nga commencé 5 heures du matin. ba 10 heures ngay soog a pare. wallaay. nga xam si ne bis bu ñëwee. fekk bu leneen gisee leneen. lu gën a luxe loolu. dina gën a toog dina gën a sëy. dëgg la. waaye suñ kër lii suñ kër laa. mu ñëw gisu fa loolu. da lay tàppaas. dëgg la. te gis nga jigéen bu bëggut a sëy ak yow. lalu mbëggeel. dafa xat de. dëgg la. na nekk triple li. waaye tey jii bu la bëggul. day mel ne 90 centimètres. déet waay. waaw. day mel ne bangu traverse. day mel ne bangu traverse. mais xale dañuy faral di wax naan mbëggeel dafa diis. est-ce que du question que ne mbëggeel bi mu diisee noonu mu bëgg am xale bu jigéen bi loolu moo tax tamit muy wax. du mbëggeel dafa diis de mbëggeel dafa riche. maanaam ñuy wax ñoo xam li ñuy wax. mbëggeel dafa riche. maanaam diisul dafa riche. diisul dafa riche. ok. ci kaw. riisaayam. dëgg lal ko. dëgg la. ci lay riche. mais bu ko fen lalee. ci lay diis. am na solo sànq nag di xale dangaa souligner benn point bu sensible mooy wàllu caste. mu nekk loo xamante ne nii nag dafa bëri ci suñu société bi. comme géwél du sëy ak géer. wala géer du sëy ak lawbe genre affaire yooyu noonu. mu nekk loo xamante ne war nañ koy éradiquer suñu société. parce que du yoon tamit. parce que ñun ñëpp ci aadama awa lañ juree. te islam nag wax na ci lu waar. donc lan moo tax. ku góor. dem ci kër ci jigéen naan ko man géer laa. wala du ma géwél ak du ma nangam pour juste am ku jigéen ki alors que dañuy wax naan. boo bàyyee sa ànd. di nga dem fekk beneen ànd mu toog. ok merci Khadija xam nga loolu aussi lu jar a def taxaw seetlu la parce que dañu nekk ci mel ni réew moo xam ne aada ak diine ñoo fiy dox te li mag mi waxoon ne aada donte ne diine moo ko gën a dëggu mais fu mu fekk diine rek da koy néewal doole. waaw ñun dañoo bokk ci diine bu mu ci mën di doon ñaari diine yi nga xam ne mu ñooy dox fii ci Sénégal. mais dañuy jël aada ci benn côté di ko doxal ci sunu dundin. tey loolu ngay wax noonu aada la mais mag ñi doon la wax ne aada ak diine ñoo nekk ci réew mi mais am na fu ñu dajee. fi ñu dajeewul nag maanaam fi ñu daje nañu bàyyi aada dox bu dee aada bu rafet la mais fi nga xam ne dajewuñu fa maanaam li diine di dàq aada andi ko nañu ko dàqale diine bu dee ñun ci diine la ñuy dund. te li ngay wax noonu du diine. parce que yàlla dafa dëggal ni maanaam ngënante amul suñu diggante ki la gën ci gën a jege yàlla mooy ki la gën a ragal yàlla kon donc du question ni kii caste la kii lii la kii laa la foofu la ñuy gënante loolu aussi maanaam société bi ñoo bëgg a sonal seen bopp parce que boo xoolee amul kenn koo xam ne da ngay dem ci armeel ñu ne la fii la ñu ber géwél yi. fii la ñu ber géer ñi. ma bëgg la wax ne aussi foofu tamit à qui la faute les parents mais heureusement xale yi ñu ngi koy commencé xeex. waaw parce que nee na dinay am jamono yoo xam ne xale dinay am dëgg ci kaw mag parce que tey aada yooyu ma lay wax ne méngoowul ak diine bu ko xale bëggee dindi teg ko ci diine mag mi bu bañee aada maanaam àdduna da koy yedd. tey man bu ma ne jullit laa dem seeti jullit bu jigéen boo xam ne maanaam bokkuñu aw xeet wala bokkuñu askan te dëgg tax maa jóg farata ak sunna tax ma jóg sama diggante ak moom man samay parents opposé wu ci ne ma kooku nga bëgg a takk kat bokkuñu xeet bokkuñu ak cosaan ak bokkuñu nangam man bu ma xëccoo ak ñoom dem takk kooku damay am dëgg ci seen kaw. parce que li ma tax a jóg mooy li Seydina Mohamed waxoon. sallallahu alayhi wa sallam ne bu ngeen di takk jigéen na ngeen xool taaram d'abord na ngeen xool alalam d'abord na ngeen xool maanaam ab juddoom bu ñuy wax juddu nag du géwél géer nangam non ndax moom ay maamam ak i maamaatam seenug yar rafetlu nanu ko moo tax mu ne juddu maanaam fi mu bokk nañu xoolit diineem
ñu ne ko yooyu ngay wax yépp critères yooyu ban moo ci mënta ñàkk mu ne yépp mën naa ñàkk ba mu des diine kon donc diine mooy sookul bi bu ñu bëggee sëy yi mën a jaar yoon te mën a dox kon lépp loo xam ne diine andiwu ko ci biir ménage ñun buñ ko ci bëggee dugal dañuy sonal suñu bopp parce que bokku ci am na solo donc yow Khady Sugar est-ce que li jeunes yi di def pour instant yi nii éradiquer loolu noonu pour ñoom ñuy sëy quel que soit bon caste bi nga bokk quel que soit yow culture bi nga bokk quel que soit diine bi nga bokk et tout est-ce que loolu noonu jeunes yi mën nañ koo xeex mën nañ koo xeex niñ koy xeexe mooy kañu àndal moo ko mën a jàppale benn lam du yëngu te saa soo déggee jàppal mu jóg mbooloo la te ñu ne mbooloo mooy doole man Ali Sugar ma ne déedéet mbooloo mooy doole man ak yow dañuy bëggante ñu bëgg a fondé famille ñee seen wàllu wëy na sama papa suñuy nopp gis na sama yaay bëgg na ko jur nañ ma donte waxuma leen jur leen ma ndax doom bénéfice la ci sëy kon bu la ko yàlla mayee tey mu dem ba jëmmi jamono ba màgg ba mat ba mature ba gis ku mu bëgg ñu waxante ñoom ñaar parce que nag bëgg fa mu nekk moo sori gémmiñ gi mën na koo wax bët yi mën na koo xool nopp yi mën na koo dégg bakkan sax mën na koo xeeñtu ndax xeetu parfum ba ba nga xam si moom lay xeeñ di la seet si waaye nag xol ba mooy bëgg lan mooy xol du xeer yàpp ak deret si dit la tey la cay dugg bu ci xasee ba sax ca jeex na tàkk génn ko ci du yomb xam nga benn xale bu góor dafa ñëw coroom bàyyi ko muy jooy yu metti yaay ji ñëw di ko nax naan ko noppil mu ne ko bàyyi waa yéen ñëpp a yem waaw ndax yaayam jigéen la maanaam jigéen ñi la wax dañoo mel noonu merci beaucoup ok kon tey su fekkee ne tey danga maa bëgg ma bëgg la ñu bëggante ñii ñooy suñu kilifa waaye nag man ak yow ñooy aji bëggante yi kon ñun ñoo war a jàppante xeex li nga xam si ne moom la fi ñii bëgg a planté am na solo donc nag ñu war a ñëwaat ci góor nëbbu parce que dañuy faral di gis parfois góor bëgg jigéen dem di ko nëbb naan ko waaw bon que moom da koy wan daal luxe di ko wan ay matériel pour que jigéen ki ñëw bëgg ko en retour alors que yëpp ay nëbboo la léegi lu tax xale góor yi def loolu parce que parfois aussi dañuy gis que ne société bi pour takk fi jabar dafa metti parce que xaalis amul boo demee ci kër rek premièrement tot biñu lay laaj dafay bëri dafay cher est-ce que nekkul ne loolu moo tax xale góor yi di wane loo xamante ne nekkul ci ñoom très bien xam nga dañuy wax marché bu nekk la fay jar nga fay sàmm tey boo duggee ci ñoo xam ne dañu matérialiste yéen a ko wax li ñuy njëkk a séentu ci yow mooy sa copain bi lu muy liggéey fan la bokk tu fais quoi dans ta vie tu fais quoi dans la vie ndax yow ëllëg sóoruñu ko jigéen ki de dañuy sóor ñoom ci goro yi maanaam yaay ku jigéen ke yebbi bàjjanam ak yow ndax mën nga leen a yoraale ci sa wërsëg yow kon donc il faut que mu doon wërsëg bu élastique moo tax ñu bari maanaam seeni naïveté da leen di yóbbee ñu fen te fen nag sampul kër par A ou B buñ lay may nañ la may ci dëgg buñ lay xañ nañ la xañ ci dëgg buñ la xañee ëllëg dinañu xam ne kii ñu xañ kat góor la te nitu dëgg la tey maanaam bu ma ñëwee wax ne man kat nii laa mel te meluma noonu li ñuy wax ne yuqamte lu yomb na waaye boo tàyyee ñu xam sa dayo maanaam bu may dox au pointe du pied maanaam def ni di doxee noonu pour wane ne damay njool du ma ci yàgg bu may sonn rek di wàcc te bu ma wàccee ñu ne ah kii kat ndeke ndaamal ni mu doon doxee moo tax mais kii ndeke ndaamal loolu aussi ku nekk war nga ko mën a sóor tey boo xool parents yi aussi part de responsabilité bi ñu ci am mooy doom ju jigéen kenn du ko jaay da ngay jéem a inculquer ci moom ay valeur yoo xam ne ëllëg dina mën a dund bu sell dund ci ngor dund ci jom dund ci fulla dund ci sonn muñ tay muñ bëgg a dee muñ ndax ku muñ loolu nag da nga koy teel a préparer ci sa doom ju jigéen parce que j'ai l'habitude may wax ni takk nañ fi jigéen yéegal ko ci château ak oto te bu guddee du ko teree jooy wallaahi takk nañ fi jigéen dugal ko ci sàkket ak baraat te bu guddee mu fanaanee ree maanaam ni ngay nekk heureuse ci sa ménage
du nit ki laay sëyal parce que dafa yor ki ñëw incarné ne dafa yor ba takk la ci yooyu mën na doon ku yëg boppam même bu dee donte ne ku yor la li ñuy wax tuñum gëléem lang na waaye waddul mën na am loolu koomam googu nga gis taxul la cee jot taxul say parents yi la ci dugal jot ci kon donc nit ki boo koy dugal da nga ko ci dugal ci ki nga xam ne d'abord ndax ëmb na yërmande ku jigéen ji parce que ki la yërëm lu mu am dina ko bokk ak yow bu njëkk mag ñi buñ doon testé xale bu góor pour may ko soxna dañ koy dénk aw fas dañ ko naan rek fas wi yow lañ ko féetale mais duñ ko wax lu tax heure bu ñu xëyee dinañ ne ko ndax fas wi lekk na mu ne waaw ndax fas wi naan na mu ne waaw saa su nekk dinañu xool ndax moom mi ngi toppatoo fas wi waaw wala déet bu ñu demee ba testé ko ci loolu ba pare sans pour autant que ñu wax ko lii moo tax dañuy xam ne kii ni mu yoree jur gi ku ko may soxna dina ko toppatoo mais ana fas wi naan na dama ko fàtte woon ana fas wi lekk na dama ko fàtte woon dañu xam ne kii matagu la may soxna ndax ku ko may soxna aussi nii la koy yore mag ñi bu njëkk daanañu testé noonu xale bu jigéen góor pour may léegi nag dañu lay wax ne foo mën j'ai l'habitude may wax ne li ñuy wax caste lu jeune faramareen kër gu mu duggoon na may leen ma soxna dañ koy wax yaa ko tere ne kon donc léegi nag caste boobu ñuy wax xanaa nag li ñuy wax dans ce monde là qui n'a pas n'est pas buñ ne ana dem yi ñu ne xool leen borom kër yi sàkket yi wallaahi ana ñu ñaaw ñu mën a borom kër xanaa xam fii maam fii kuñ fi jiñ bëti guddi fu ne boo ñaawee te ñàkk yoo lay jaay bëti guddi fii ku fi ñaaw te ñàkk ñu jiñ ne bëti guddi doo dëkk ci étage déedéet foo leen fekk mooy ñan naan borom néegu ñax gis nga loolu nga wax ci wàllu boo ñaawee te ñàkk waaw lii ma lay wax nii nekkul lu may kattan lu ma teg sama bët la ñoo xam ne si ni seen démb daa metti woon ba tax ñu leen koy jiiñ yàlla mi dara tëwul dem ba changer seen situation ok ñu am xew ñoom yeew seeni nag ak seen lépp waa koñ bépp riir ñëw ñu teg animation ba musique ba commencé jolli ma ngay xumb ñu dem ba ñépp toog maire ba moo ñëw jël micro bi daane tey xanaa demi danoon suur waaw loolu message la très bien waxi démb la tontu tey très bien mu nekk lu am solo parce que tamit lu ñaaw la ñu nekk ci dëkk boo xamante ne nii ay jullit lañ nekk fi tamit suñu ay mbokk nga xamante ni tamit ay chrétien lañ ñu gëm parce que fii moom yàlla ñëpp ko gëm lakum diinukum waliya diin exactement donc ñu jël nit parce que ñàkk na rek nga ne waa lii la wala du lii loolu dañ ko war a dindi suñu société mais benn côté aussi nga baal ma jigéen ñi da ngay ci am part de responsabilité ñoom dañuy nëbbu parce que tey ñoom ñi dañuy nëbbu dañuy def ngoro nëbbu ñoom ñi non seulement ñoom dañuy def ngoro nëbbu bu baax mais ñoom ci seen bopp ñoo njëkk a xool avant parents yi ñoom ñoo njëkk a xool maanaam ne kii bon jullit la ak jullitewul ak am na diine ak am na ngor yërëm na maag na yor rek mais tamit Olof Njaay day faral di wax naa waaw garab bu la sutul la may keral loolu garab bu la sutul na la sut d'abord ci jikko na la sut ci ay inculqué ci yow ay valeur garab dañuy wax kóoni taxul très bien ndax keru kóoni waaw keru kóoni du la keralul kenn mais maam it faral di wax naa jigéen dafa war a rëy bët déedéet rëy bët boobu nag moo tax ñu leen di trompé déedéet maanaam rëy bët boobu mooy tax sa langage bi bu ma ko déggee xam ne loolu moo nekk ci xale yu jigéen du ma hésiter dem ci Ali Soukar en tant que millionnaire ma ne ko s'il te plaît abal ma sa 4x4 bi dafa am ku may seeti mu abal ma oto ma ñëw seeti la beneen yoon ma dem ab beneen oto ñëw seeti la heure bu may ñëw dinaa changer sama garde-robe defar sama bopp ñëw fexe ba gànnaayoo 20 000 ne la noonu lii tuuti na may xëyal ndekki ci est-ce que xam nga am na ñoo xam ne dañuy daw ba ci tànku xale bu jigéen jël numéro téléphone am ne ko kaay ma yóbbaale la mu dugg ñuy waxtaan ba ñuy waaj a wàcc waa ji jël 10 000 francs ne ko xam naa ne yoroo crédit mais jëndal crédit pour bippe ma waxu ko woo ma de pour bippe ma jëndal crédit pour bippe ma léegi bu kooku wootee bu xale bu jigéen bi wootee danaan ko non coupel ma wala mais yow dama ne la woon nga bippe ma non 10 000 francs bu ma la koy may pour nga sakkanal sa crédit la woo ko fekk ne kooku maanaam budget lépp 100 000 francs yu ci lay tourner rien que pour am xale bu jigéen bi te 100 000 yooyu bala moo jeex ci xale bu jigéen bi dina atteindre objectif am kon loolu aussi
boo naan ay jigéen dafa war a rëy bët boo rëy bët ba dajeeg borom kuy pattal bët. oui bu la mbaqee. xale jigéen ñi soyez intelligent. ah mi ngi noonu mi ngi noonu. mi ngi noonu da nga gis koo xam ne yorul dara mais am na sa yërmande lu mu am dina ko bokk ak yow ba pare li ma gën a metti ci xale jigéen ñi da ngay toog ak ñoom di leen conseil ñu ne ah di oustaz la rek. oustaz la dafa ñeme ay waaraate. xam nga lu mel noonu dafa am. xale bu jigéen bi. ñi koy ngoro ñoo bari. waaw. papa ji dem ba sonn ci loolu. waaw. goro yépp ñëw. ñi bëgg xale bu jigéen yépp ñëw. ku nekk commencé vanté wu. bon man donc su ma ko takkee dinaa ko yóbbu extérieur ki naan su ma ko takkee naa yóbbu papaam màkk. ki naan su ma ko takkee naa ko lii ki naan su ma ko takkee naa ko laa. ki nga xam si ne moom yorul dara. daa jóg tekki tubayam. waaw. génne la ko yàlla jox. waaw. nen man de lii laa yor. xale na ko papa man kii laa bëgg. am na solo. xam nga yu mel noonu aussi loolu ci jeu bi la bokk mais c'est vrai. ndax xam na ko kii laa bëgg. ñii di vanté wu. waaw mën nañoo bañ a yor li kii yor. waaw est-ce que yor na li kii yor. waay c'est ça parce que ci jeu bi la bokk de. ci jeu bi la bokk de. attention ci jeu bi la bokk boo rouler sur l'or aussi te gànnaayuwuloo. dinañu jël la nga yor di ko jox ko gànnaay. kon donc yooyu aussi dafa bokk ci jeu bi voilà. am na solo mais dañuy faral tamit di gis. nëbboo ba ci physique bi. physique. waaw moom jigéen ñi la. xale yu góor yi kat. dañoo bëgg ko rafet. waaw. ba day tax sax xale jigéen ñi. dem di wut ay poche hanche. ok. di wut ay poche ween. ndeysaan. di maquillage di poudre. def yoo xamante ne seen kanam xam nga di nëbb yoo xamante ne nii. mënuñu koo nëbb parce que ci yow la bokk. lu waral lool tamit. Khadija. gis nga ku xeeb sa ndono. sa deewin ñaaw. dëgg la. ku xeeb sa ndono. sa deewin ñaaw. nit. da ngay nangu nattu. ndax nattu ak wërsëg du lu jàmbi saabu. yekk bi yàlla koo neex la ngay sos sa ndab. yàllaa la bind nii. jëlal na lii nga am. benn waaye ba mu amee soxnaam ñaaw. dafa nangu ne soxnaam dafa ñaaw. ba concours ñaawaay amee. jabaram la yóbbu. jabar jël première. jabar jël gën a ñaaw ci ña fa daje. mu nangu ne jabar dafa ñaaw. waaw jabaram jël première. maanaam jël trophée raw gàddu. jël trophée raw gàddu ga. très bien. bañ ko joxee xaalis ba. dafa defar rafet. waaw. ndax benn jigéen ñaawul. déedéet. waaye na fekk. bis boo demee bay defaru. na nga defaru ci lu défarable. mu doon naturel. mais bul jël monté. bul jël lii bul jël laa. xale yu góor yi. ku nekk ak li lay daanati jigéen. di nga xool xale bu jigéen buy ñëw. nga ne càkk ci këri suuf. xool këri suuf ya mu am nu mel. waaw nga bëgg ca lool. fekk du këri suuf dëggantaan njaay. artificiel la. lu ñu monté la. wala mu woon la léegi ëllëg si biir nag. mu ñëw. mu mel ne naka ndeyam jure woon. nga gis weewu bëy. waaw parce que am na ñoo xam ne nag këri suuf da leen a ñor. am na kër suuf leen ñor. waaw ñii bëta leen ñor. ñii xefa leen ñor. ñii liima leen ñor. ñii leema leen ñor. yow mi këri suuf ñor nag. mu monté la ay këri suuf. nga xool këri suuf. baar da ca. ba tax nga def ca lu jeex. mu ñëw dëggantaan njaay ngeen ko futtee ba may na teey. nga gis weewu bëy. sëy ba du yàgg. war na de. xam nga beneen façon ñoom bi ñuy nëbb aussi xale bu góor rek la mën a doon. dëgg la. mos am sama benn xarit bu jigéen heure bu ñëwee jaay ma copain bi na ma daf ma bëgg nangam. kërëb xam nga am na bëgg ak ragal. waaw bëgg nit ak ragal nit. am na léegi nag mu ne ma non saa bu ñu wéetee moom mosuma sax proposé yenn yi. ma ne ko est-ce que ragalu la mu ne ma non ragal non kooku daf maa bëggal sama avenir kërëb. ma ne ko ce que j'ai à te conseiller da nga koy tendre benn piège. ma ne ko mos ngeen génn dem soirée chose mu ne ma waaw. ma ne ko cette fois-ci bu ngeen di génn dem soirée formal soirée bi à ta façon ne ko dama bëgg intimité man ak yow ñu dem sa kër comme tàggoo naa soirée ñu dem fa ba heure soirée maanaam soirée buy tas ma dem ñibbi si à ta disposition. ñu ñëw toog ci biir néeg bi commencé waxtaan ak kërëb ndaw si jege ko. pour la première fois. jege ko commencé raay loxo yeeg. nangam bi mu demee ba ndaw si ne ko man dama laa yittewoo daf ne bëxër ñëpp di si meeku
ma ne ko kon xam nga ni kii bëggalu la woon ça veut dire da laa ragaloon kon donc loolu aussi foog nit bàyyi ci xel parfois xale bu góor testé parce que ku nekk am nga droit même la nouvelle génération da ngay dem ci kuy jaay dañe nga gis ci ay ruusi du ndaw waaw ne ko mbaa beñe bi neex na nga for ci ruusi di wala kuy jaay gerte nga jël na doom toj léegi nag foofu wéet ngeen nga ne naa tante ñaari mbir mën na ko waral muy naa tante parce que loolu moo ma tax a jóg wala naa tante pour xam kii ban genre la pour ëllëg parce que damay defar jabar pour ëllëg léegi xale bu góor bi tante nag nga ne ko bëmax mu ne la yow looy def ni nga ne ko gis nga lii moom sequma ko ak yow man yaruñu ma ci lii man moom lii jëkkër rek laa koy seqal bul ma lakk léegi nag mu ne la ok léegi toogal ñu waxtaan mu ne la man yow laa doon wër jigéen day téye boppam nangam kërëb di dox ak yow farata ba ne comme yow la doon wër na yónnee ay bokkam ok yónnee ay bokkam ñu dem jàkka maaye seetoo seet ngëlale nga ñëw ñu ne ay ca fekk yaa raw sa maam yaa raw buntu Pikine foofu yëpp si fekk foofu aussi yaa ko nëbb sa bopp yaa raw buntu Pikine foofu aussi yaa ko nëbb sa bopp même boo sequl ak moom loolu teel ko wax dëgg beneen bi aussi goro yi dina ñuy nëbb yu mel noonu ba erreur am dëgg la tey xale bu jigéen dina nekk ku ndaw ay âge 10 ans 15 ans nijaayam papaam bu ndaw dëkkandoom bu mu yàggal ñu bañ la ñaaw ñu ñu kii noonu mais nag loolu bu amee bu nit commencé di ko doxaan yéen mag ñi woo leen ko préparé beneen bi aussi li ngeen ko mën a préparé pour sauver ko mooy dem leen teel ko wutal certificat médical ñëw ku ngoro ba xam ne kii il est sérieux ci li muy wax ngeen génne certificat médical pour justifier ni kii kat accident bi fii la ko dikkee dëgg la bu bëggee dëgg la xam ne wax ngeen ko dëgg la bu bëggul aussi dina xam ne wax ngeen ko dëgg mais yooyu aussi parents yi dinañu koy nëbb dëgg la ba mbir am ci kooku ne ko da nga maa nëbboon sa bopp na fi diggante bi yéen walaay bu la dee dog lu mel noonu benn xale bu jigéen bi def bu doon def arts martiaux di def ay mouvement maam ki nga takk mi ngi bitim réew mais ñëwagul ok kii muy def arts martiaux ni muy defee ay mouvement noonu ak detteelu gi mu detteelu am lu wàccee ci moom waaw fi mu toog lan na ko bul jóg ci leen ko photo moo tax boo déggee mag ñi ni doon tere barki démb ak démb ba tey mi ngi fi jigéen dafa nu war a tooge buy toog detteelu baaxul mais ci kaw looloon am na ñoo xam si ne judduwaale wuñ ko waaw am na day am deret ju dee rek yuy génn day am deret ju dee la chance la day am na ñu demul fenn demuñu fenn defuñu dara lu dul sang solu tëdd mais yàlla dogal la yàlla moo dogal mais fi mu toll dañoo toll si période boo xam si ne tey bu ñu ñëwee deret deejee bu ñu ko gisul rek automatiquement xel départ na fekk yow miy góor pourtant toj ngay nen tojati booy déggoo li ma la man Ali Suukar laa man Ali Suukar Balla ay salaax dama ne man gëwuma loolu ok man laa quoi waxuma kenn de mais quand ay affaire de deret ni par exemple bu may takkuma deret naanu may deret sëy mag deret ok sa yoon ci sang. sama yoon ci sang. oui. sama yoon ci sang. mais pourtant am na xale jigéen yoo xam ne elles sont victimes de sang parce que dañuy dem comme ça ñoom judoowuñ loolu. ñu dem ba ci biir seen jëkkër jël leen alors que seen jëkkër gisul loolu noonu ñoom sax duñ comprendre ñoom seen bopp léegi ñoom nan la ñu mën a expliquer loolu. c'est-à-dire gis nga man. ni ma jàppee sama àdduna. noonu laa bëgg ku nekk jàppe ko donc nag sama bopp day metti moo gën a wóor suñu bopp day metti. dëgg la. xale bu ma laa lii maa ko def. maa ko def. lii defuma ko. defuma ko. ndax nag saaga bu ko borom déggul yaa ko moom. dëgg la ñu jàkkaarloo nga maa saaga woo ma. nga bàyyi ma dem nga saaga ma. jàppal sa bopp nga saaga ndax dégguma ko. dëgg la dañuy ànd. lii laa la wax sa gëm-gëm yaa ko moom. ndax magum jëm bu gisee weer ne li jant la kenn mënu ci dara. dafa am benn xale bu jigéen bu am njëkkër. ñu sëy amul deret ju dee ji. àddunay dox ba benn jour jëkkëram wàcc. na ko may ma ndox. mu dem xëy na tànqal tuuti bi mu tànqal tuuti ñëw jox ko
mu ne ko yow li ma tax nga tuuti na di mu ne ko soo mënee nga naan soo mënul nga ba góor gi mer na ko waaye boo amoon lu toll yi sax ma sant. ok. la mu ko wax. moo tax mu tontu ko li mu ko tontu parce que naan mer noonu boroom la. maanaam da koy yaay xaanju. da ko yaay xaanju. looloo tax nag ñuy faral di gis suñu société bi xale jigéen yi nga xamante ne amuñu deret ju dee boobu. waaw dem di ko jëndi pharmacie. mooy yu artificiel yi. parce que léegi ça se vend. déggoo li ma la wax fii léppay vent. mais nag couleur boobu. fi nga dugg noonu aussi di nga gis koo xam ne. maanaam ngoram moom ku góor ki moo koy poussé ci loolu. par exemple mi ngi génn ak xale bu jigéen bi. poussé na ko ba mbëggeelu xale bu jigéen bi maanaam faiblesse su mbëggeel dugg ko ba mu nangu loolu. waaw ba ñu seq loolu mais ku góor ki ngoram aussi. waaw tax na daf ne dama koy gunge jusqu'au bout. waaw gunge bi mooy. waaw xale bu jigéen bi nee na ko man samay wayjur dañu bokk ci famille boo xam ne loolu mënuñu ko pardonner. waaw dañu koy xaar. waaw mu ne ko maintenant ce qu'on va faire bayal ma def ay recherche. ok dem ci ay gynéco. def ay recherche bañ ne lii artificiel bi mën na am. ok mu ne ñaata ñu ne ko nangam. est-ce que dina nangam ñu ne waaw d'accord. mu ñëw jël si xale bu jigéen bi ànd ak moom fay. ñu defar ko bu artificiel. d'accord loolu aussi dañuy wax ne nit booy ànd ak moom àndal ak moom. ci guddi yu lëndëm. waaw la ngeen seq. waaw ànd leen daanu. waaw bu ngeen di jóg ngeen ànd jóg. bu ngeen di raam ngeen ànd raam. parce que moom kese benn loxo mënul tàcc. waaw mënu ko yóbbee boppam. yow yaa ko mën ci xel. waaw mën ko ci mbëggeel. yegg na au point de non retour. dëgg la ba accepter loolu yow aussi bul ko ci seetaan. dëgg la waaye nag artificiel bi ngeen di wax. maanaam couleur bokkul nag. bu fekkee ne magi démb. ña nga ca jataay ba. waaw mën nañoo xam ba ca. waaw loolu yëpp mën na nekk. pour mu leer. waaw dëggantaan njaay bi. ak jëndantaan njaay bi. bokkuñu mënul bokk. mais nag il faut savoir que ni góor ñi aussi ci benn façon. waaw seenu nëbbu yegg na ci. waaw. Ali day nekk un grand commerçant wala bokk yàlla may xaalis ci réew ci dëkk bi. ñu ne mais Ali. boobu ba léegi amul soxna ñu ne déet mos na am de ñu ne ah ok. ñu ne mosta am de ñu ne waa Ali kon lu muy xaar Ali yee mbaa nag coow li commencé. ñu Ali ne glace ak nangam même bu dee poqe mi baaxul it naa dem takk soxna pour suturaal sama bopp. dëgg la. léegi yow ka ngay takk waxoo ko loolu nga takk ko. ñaane ngaan jaay di commencé. alors mu ne la anamu nga ne ko jeeka saa. foofu aussi boo ko teeloon a wax sa bopp loolu moom xalaat naa ne jigéen dugg si ko see loolu lépp mooy ci li nga xam mooy ngoro nëbboo bi. waaw ngoro nëbboo lépp mooy ngoro nëbboo bi poqe ba yëpp ci ngoro nëbboo bi li am solo daal mooy ngoro waroo cee nëbbu bopp nu metti waxal dëgg wax dëgg du tee dee tey jii Khadija mii su ma ko bëggee di naa xam ne ko àllaa tudd suukar laa sant Louga laa juddoo nangam sangam nii nangam mu xam bu baax a baax may kan ngir ëllëg ma xam ne waxoon naa ko lii waaye dama ko xool taaram ak taayam ak kaar macha allah daal ne voilà Khadija mii kat fi ñu toll jomb na ma nit da ngay gëm sa bopp wallaay am yàlla yàllaay buur ñàkk yàlla yàllaay buur wallaay Khadija nit dong la bu tëddee neel bu gaañ yëg ko wallaay tey fii ba Dakar li muy sori ñaari jaadu koñ dong la am gauche ak droite mais est-ce que xam nga am na ñoo xam ne aussi man damay nekk benn complexe boo xam ne damay liggéeyee Dakar parce que faak benn xale bu jigéen dem ba Dakar li Youssou Ndour doon wax country boy dem ba peexum Dakar dugguma léegi man Dakar laa da ci xale bu jigéen bi commencé génn ak moom ne ko bon Dakar laay liggéey mais je suis natif de Kaolack laa foo dëkk maa ngi dëkk biir Kaolack kërëb fekk xamuma ne ba ma koy fen yàlla nee na kii mooy sama jabar ki ngay fen ni mooy sa jabar léegi nag ma dem ba takk la seetoo seet ngeleleel copine naan Kaolack moom sori na di ci biir oto bi ñu naan noonu léegi ñu yegg ba ñu gis tableau bu ñu bind Kaolack bienvenue à Kaolack ne ouf de soulagement ñu ne fin yegg si nañu nga ñëw ñu buur la waaw bëtt biir Kaolack jaar buntu mairie ñu ne déet nga jaar buntu police centrale ñu ne déet nga jaar ca talib Tambaba ñu ne déet nga génn këwoon ñu ne waa ñi fu ñu jëm ni nga dem ba gisatu leen lamp ñu jàdd ci garab yi nga dégg ay jooyi picc ñu jekki-jekki seen déedéet ak góor gu yor torse naan leen yegg si leen yoon waa ngi
pour won leen ne foofu village la ngeen yegg si ndaw si ak ay copinam da nga koy frustré ci ay biiri mbokkam ay biiri copinam parce que yaa ko fen yaa ko ne Kaolack ville nga dëkk fekk fa nga dëkk soq ak wol moo fa am ak xëyrooti teen maam région Kaolack nekk région Kaolack région de Kaolack bu xóotalee laaj na la fan ci macha allah parce que wane ngeen raison yi tax xale jigéen ñi xale góor yi di nëbb conséquence nag leen na kese la mooy divorce conséquence leen na kese la mooy jëppi wante ay malentendu ci biir ménage bi bu nekk nag loo xamante ne nii war nañ koo bàyyi franchement war nañ koo bàyyi dundu sëy dundu mbëggeel ci ni mu waree ci dëgg ci dëgg seen dernier mot di jaxale waaw suñu dernier mot mooy di rafetlu vraiment thème bi macha allah rafet na di gërëmaat bu baax les téléspectateurs ci bàyyi xel gi ñuy bàyyi xel Mbour FM TV la radio qui vous la télévision qui vous regarde di jërëjëfalaat ñëpp di ñaanalaat ñëpp jàmm di ñaanal jàmm nos braves caméraman man et woman yi nga xam ne ñooñu gunge ba mbir mi mën a jaar yoon di gërëm mon frère Ali Soukar di waxaat ñëpp ne vraiment kontaan nañu tasiwaat ak yéen ci école des jeunes mariés li ñuy def rek mooy dagg suñu kàddu joxe dig daje prochainement ci beneen numéro école des jeunes mariés. merci Ali Soukar. waaw Khadija xanaa di la sant yow itam di la gërëm macha allah waxtaan am na solo di ñaan rek liñ fi wax lépp yàlla na jariñ ñi nga xam te ne ñoom ñooy seetaan ndax école des jeunes mariés moom boo ko déggee maanaam lépp rek ngir njàngale ci wàllu néegu sëy la rawat na ci ndaw ñi di sant comme ni ko Dj Khalil waxee suñu caméraman yi ak suñu caméra woman yi ñu nekk ñoo xam si ne wax dëgg yàlla jàmbaar lan lool macha allah boobu ba léegi voilà taay wuñu toqi wuñu di ñaan yàlla émission bi nekk émission boo xam si ne ñëpp dana ko bàyyi xel di ñaan it kàddu yi nga xam si ne wax nañ ko fi lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu xam ne doomu aadama moo matul lu ci baax it du suñu njàmbaar may suñu borom la di jox dig daje incha allahu rabbi ba jëmmi jamono ndegam soob na yàlla merci beaucoup. di leen remercier Dj Khalil di leen remercier aussi Ali Soukar. waxtaan bi am na solo bu baax a baax a baax. di remercier aussi suñu téléspectateurs yi di leen jox nag rendez-vous ci beneen numéro ak yeneen invité incha allah merci.